ay julit waruñu and lo di xex lo xamni dañ cey bo la ñu julit la ta takhidu alladhina takhadhu dinakum huzuan wa la'iban min alladhina utul kitab min qablikum al kufara awliya yalla dafa ni bu len fek ño xamni seen diine ji ay tiaxan lañ ko jappé ngeen di and ak ñom manam waru leena and di xex lo xamni si ay julit diko xexand ak ño xamni bokku len diine mangi jëk massaw chrétienu sénégal yépp ak wa diaspora bi catholique ak protestant nga xamné cadeau yi imam sall yëkëti nakari na len lol niko paul musallam bindé won chrétienu rom na len yalla may mom mi may muñ ak fit ngén déggo té nek ben bu yellok li christa yesu woné romain 15 verset 5 imam sall taxaw nga ci kanamu sénégalais yépp nek ci sandi xeer catholique yi nga xamné waxuñu toñuñu té li nga wax ci ñom amul ben lien ak thème bi tax ñu invité la ci plateau Wolf TV wayé nak wolof ndjay néna am gemmiñ taxula mëna wax joom nga nak joom nga bu baaxa baax toñ nga askanu gëm kat da nga né ay julit waruñu andano di xex lo xamne dañ ci boole ñu dul ay julit d'abord nañu imaginer ben instant ni catholique yi duñu ay julit malade lu est-ce que pandémie covid 19 bim duggé sénégal ba légui musulmans yi rek ño taxaw xex ko malajat lu ci hôpitaux yi personnel médical ba don topato malade yi ndax ñom ñep ay musulmans lañ won kan ci mim rew mo ragnewul pass pass bi catholique yi woné ak sacrifice ñu accepté ngir xex covid 19 ndax mu gaw fe joggé sénégal ñun ñep ñoko bok bé taxna suñu amé lu bax ñu and banéxu kupu kan bi fi ñib ci woné nako suñu gissé tamit lu yaq ñu and xex ko ensuite kan moy julit julit ben dine appowuko dafa jot ñu jappane julit moy ku gem ci yalla diko ñaan diko yaakar te di top limu diglé ci walum ñaan yi suñu mbokk musulman am nañ juroomi waxtu ñaan mu doon lu rafet ndax te nit dafa war di némé ku borom ñun catholique yi am nañ bëss bu nek juroom ñaari waxtu ñaan so ci yoké mess bu sel sel bi mu doon juroom ñetti waxtu ñaan ci bëss bi digënté minuit ak fajar am nañ office de lecture mën nañ ko def it ci benen waxtu ca waxtu wa jant bi di fënk boori 7 heures am nañ les lod ca waxtu 9 heures 10 heures am nañ la tierce ci waxtu midi midi 30 am nañ la sexte duñuy owe office du milieu du jour ci waxtu 15 heures am nañ la nonne ci waxtu timis 19 heures jëm souf am nañ les vêpres ci guddigi suñu réré be nopi lata ñoo teud am nañ les compli juroom ñetti ñaan yoyu am nañu bari ñukoy def bës bu nek té duñu ci te ben man dama japp ni xamulo imam sall xamulo motax nga waxé ni yeen julit ni bu len mané accepter dimanche bu né ño xamni dañuy taxaw nan yalla yalla la isa yalla la yaay isa yalla la dimanche bu né ñi taxaw wax lolu ben chrétien ben catholique musul wax ne dafa gem ci bay bi dom ji ak yaay ji lolou amul mariam mu sellami jigen ju tedd la won du yalla nit la suñu ngam teggul ci pape yaay dom ñun chrétien yi ci ben yalla kep lañu gem yalla bi ñu gem nak wétul ndax ciofel xote wos agape estine yalla ciofel ciofel nak soko dundul
xamoko meuno nang mukk ne yalla wetul ndaxte so xame tiofel nga dund ko xam nga ni ñaar ñoko sekk wala lu ko upp tiofel di daw sen digeunte tiofel nak du yem ci wax dang koy woné yalla def ñu won tiofelam ba mu leer ba ñu xamni mom ci bopam mo jekk dund tiofel nonu dañu gem ci ben yalla bo xamne ñett ñi ñoy seddo yallef bi bay bi dom ji ak xel mu sel mi bay bi ndegem dafa fess ak tiofel te mënu ko jëmele ci bopam jurna dom bu joge ci mom kep te ben jigen duggal ci loxom dom bobu di yesu krista bay bi sop ko ba fu tiofel yem mom it mu sop bay bi ba fu tiofel yem te tiofel bobu di dox sen digeunte moy xel mu sel mi le saint esprit kenn mënu leena jaxasse waye it kenn mënu leena xajal te yalla ci bopam joxna lu nu firnde lolu ñu ci tek beut saasu nek yalla sakna naaj bi ci bir naaj amna ñett fuñ ka yu mag jant bi ci bopam lerayam ak tangayam imam sall jemal xajale jant bi ak lerayam mba jant bi ak tangayam mba sax leray bi ak tangay bi mënul nek te pourtant naaj bi ab mindeef kessa la nañu mandu bok ci yalla nañu mandu ci trinité ju sel ji chrétien yi gem buñu jappé kenn dof kenn doful ndax te kumpay yalla xajul ci bop nit nañu dal te japp ne yalla moñu mëna wax bopam yesu wax nañu liñu wara xam ci yalla ndax mom bok na ci yallef gogou nañu respecté ci liñu gëm bok ndax te ki ñu wax lolu yesu krista yeen suñu mbokk ak soppi musulman yi japp ngeen ne mu ngi dund belegi ci asaman ño xamni ci seen diine ji diine tiaxan lañ ko jappé ño xamni ci nenañ yalla amna doom nu ngeen di and ak ñom di ci ben xex doomu adama su doon mandu ci diine moromam jamm yagg ci kaw suuf ñun ñi de yesu moñu ne me crinete ina me critete match 7 verset 1 manam bu len atté seen morom ak ñaaw ndort ngir bañ ñu attaleen yeen itam bëgg na it nga bayyi xel bu baax ci li surat 3 verset 55 wax dina la may nak nga deglu ko ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون نانيو أند japp ne yalla mom mom atté bi mom rek xam ki jappé dinem tiaxan ak ki fulal dinem ñun nak mënuñu nek bindef nek bindkat bi ku mëna dékku semaine bu né am ñu taxaw ni yalla amna doom di ay catholique duñu ay julit dimanche bu né ñu dund ci sénégal gi bësu dimanche mom kenn mënuñu ko xagn moy suñu bëss bu mag bi dies dominica manam bëssu borom bi dimanche moy suñu pâque hebdomadaire yesu krista ci bëssu dimanche la dékkaliku te dimanche bu nek dinañ xumbal ndam gu jéggi dayo gogu ndax té dafa daan dégg nañu ko bindé gannaaw bëssu noflay ba nak ca fajar ga ca bëss bu jëk ci ayu bëss ga Mariama bu Magdala ak benen jigen bu tudon Mariama dem nañ seti bammel ba fek suuf yeungu won bu metti
ndaxte ben malaakam borom bi wacc na ci asaman ñew bereng dojwa tok ci kaw melom melna ni melax ak yereem wex tal ni perkal ñu doon wattu tit bay lox daldi melni ñu de nonu malaaka mané jigen ñu bu len tit xamna ne yeena ngi wut yesu mañu daajon ca croix ba waye nekatu fi ndaxte dekkina nimu ko waxe won ñew len set fi mu teddon te ngeen dem bu gaaw wax ak talibem ne dekkina te jitu ji na len galilee fofa ngeen koy gisse li la len wax bi lolu amé nak jigeen ña daldi joge bu gaaw ca bammel ba tit ak mbeg mu reey di jax seen xol ñu daldi daw ngir yeggal ko talibe ya bañuy dem nak yesu ta sek ñom ne len ma ngi len di nuyu jigeen ña jege ci laxasu cey tankam di ko magal yesu ne len bu len tit waye dem len yeggal samay mbokk ñu dem galilee fofa lañu may gisse Matthieu 28 de verset 1 à 10 liberté de culte nak dafa am ci mim rew Imam Sall Constitution du Sénégal article 1er je cite la République du Sénégal est laïque démocratique et sociale elle assure l'égalité devant la loi de tous les citoyens sans distinction d'origine de race de sexe de religion elle respecte toutes les croyances fin de citation ci gattal bog fekk jant baangi fenk fi ci Sénégal so yewo ne alhamdoulillah sa borom et yewu ne alléluia yalla kontane xol yi feex ndegem respecté nañ sen vendredi bi di sunu boss it ndaxte ci boss bobu lañ daj krista ca croix ba yen it respecté len sunu dimanche ku nek da fay wut yalla ñun ñep ay julit lañu ñun ñep ay gëm kat lañu parce que ñaari diiné am islam ak kufur waaw tankal fofu parce que waxtu yi dab nañu islam ak kufur légui luddul islam rek kufur la ya ko gisé nonu waye lolu mengowul ak li am deppowul sax ak lu ñuy jangalé ci école yi diiné yi bari na ndaxte homo animal religieux est manam nit fu mu toll amna lu koy iri ci yalla ñetti religion révélée lañuy tudd ba légui judaïsme christianisme islam taxaw ci kanamu askan wi di wax né luddul islam rek kufr la manam yefu yefer lolu bakar la ñemé yalla la li yalla waxon pierre la lay waxat imam sall ahote was ekatarisen su me koynu lu yalla selal bu ko aramal la buñ mëne accepter ñu dul julit di dëkk Sénégal di dimanche bu rek ñu am droit woté franc-maçonnerie war nañu am droit ci rek parce que benn bi la ah da nga japp ñom am lañ droit pour non dama ni benn la da benn la franc-maçonnerie mësul nek diiné système wala société ésotérique le bo xamné dafa am doxalinu bopam mom ak diiné catholique bokkuñu origine bokkuñu mode de fonctionnement bokkuñu doctrine té bokkuñu finalité yaakar na ni di nga balu ak ci li nga wax ñawna trop ga nak kudul joom amul da nga xamul ni église catholique ci bopam andul ak franc-maçonnerie té da fay téré bép catholique mu dugg ci lolu xamulo it ni église catholique ba muy xex homosexualité ñent siècle teggu nañ ci laata islam di juddu Paul Musellami dalé ko le 1er siècle après Jésus-Christ ñaawlu won na jëf ju bon joju joggé ci na doon toxal deggu yalla di teural fenn mune lolu mo tax nak yalla bërgal na leen ci seeni bëgg bëgg yu ruslu seeni jigéen sax dëddu nañu li jekk soobu ci li jekk di ñom ak seeni moromu jigéen nonu it gor ñi bayyi nañu li jekk ci seeni cër manam andak jigen bayyi am ay bëgg bëgg yu tar ci and ak seeni morom gor di defante ak gor li warul ñu di jot seen peyu reer ci seeni yaram Romains 1 26 27
ci catéchisme bu jang catholique nenañ numéro 2357 jang catholique mënula and mukk ci jëfu homosexualité ndax te deppowul ak li yalla téral ben dund mënu ci joggé ben dund mënu ci joggé légui na nga dem xoli catéchisme bobu ban at lañ ko génné combat bi yag na fi bok motax nañ andak dal baña jaxase yeuf yi moytu it di gemne ñun ño gën nasaran yi seytane dekkul europe mu ngi fu nek amna ay nasaran yu jup yu julité amna it ñu faalewul yalla kan mo saña wax ni lolu amul it ci biir senegal atté bi dal atté bi nañu ko bayyi ci loxo yalla xam ngeen wax bi lan la nañu mayanté respect ñun ñëpp ay mbokk lañ diiné warul indi problème ci suñu digënté ndaxte yalla da fay bolé xol yi sétani moy ki divisé yalla nak kenn momu ko té kenn jéxaluko it mo tax dafa jot ñu bayyi di attaquer diiné jambour ci plateau télévision yi ci internet ak ci radio yi ku nek ney sooralé moromam ci ciofé liñu bolé mo upp fouf liñuy xajal ga nak lepp du ben dedet lepp du ben christianisme du islam islam du christianisme wayé ñaari yalla amul ben yalla rek mo am té ñun ñëpp ay julit lañu ay gëm kët lañu yow imam sall jun catholique yi ak yenen chrétien yi dinañ la bal ci suñu xol ndax yesu christa moñu ko sante nenu ayan gar a fete tois anthropois ta paraptomata uton efesia kai umin ho pater umon ho uranois su ngeen balé ñi len togn sen bay bi ci asaman dina len bal sen togn yen ita waye bëggatuñu mukk lu ni mel amat fi ak kumu mëna doon ñongi fédali nak musulmans wu sénégal yépp suñu coléré ak suñu ciofel yalla na jamm ji suñu mam yi saxal cardinal yassinthe tiandoum eladji seydou nourou tal cardinal théodore adrien sar eladji abibou muntaga tal julien jouga doudou ndjay rose way ci suñu réew sénégal niko suñu kilifa diiné yi fi nek di dundé té mu rafet lool nañu yalla barkel té arnu ci lepp li mëna jur ñak déggo ak ñak ciofel mbokk yi mbokk julit yi Dieu est amour yalla ciofel